maaleykum salaam. yaa ngi ci jàmm bu baax. sant yàlla bu baax a baax ak muñ ak moytu. waaw ñu gis la rek nga nekk fi tey en tant que influenceur na la moo doon sa teewaay ci bile événement. waaw dañuy sant yàlla bu baax a baax di jur si yonent bi di gërëm suñu ñaari waajur di ñaanal suñu yaay fa mu tëdd ca suufu Touba yàlla na ko yàlla xaara àjjana di ñaanal sama papa yàlla may ko gudd fan ba mu fekkee suñu njëriñ tey suñu teewaay ci cérémonie bi dañ ñoo nominé ci benn catégorie bu ñu naan catégorie Snapchat ñu war a ñëw teew xam nga ki koy jël ko xam nga ndax sénégalais ñoo doon voté mais le fait que ñu boole la ci rek dafa neex loolu moo ëpp lépp loo gis maanaam dañuy rafetlu kon yow kat li ngay liggéey kat yow gars yi xam nañ la ci waaw loolu rek la ñuy sant yàlla loolu rek moo tax ñu teew waaw. ñu gis la rek nga débuté en tant que ci réseau social bi ñu naan Snap tey nag nga dem ba sauté étoile bi nga xam ne moo di TikTok succès boobu ana nan nga ko dundee. pourtant nag yàlla xam na ni yëguñu ni sax ne am nañ succès rek yàlla xam na la bilaay pour ñun xamuñ kenn xamul waaw parce que yàlla def nañ suñu lépp naturel la daal. waaw dañ ciy c'est normal nag ñu tëppee kenn. waaw noonu la demee nag moo tax xam nga yéenewuñu dara amul dara luñ ci kii daal yaa ma gën a xam ñun ak ñu sénégalais ñoo yem yàlla mooy tudd ay nit ay kii mooy siiw wala kii moo dul siiw ak yooyu noonu mais ñun moom fi ñu toll maanaam yëguñu ko nag quoi waaw parce que yàlla mooy def loolu si amoon na ñu fi gënoon siiw. ku la xam rek xam la ak Boy Niang jamono ñu toll nii nag ñu gis ne rek daal dina génn wax ci combat bi nga xam ne rek moo di combat ak Balla Gaye te ñun xam nañ la bu baax ñun tamit on est de Pikine bu ñu gisee combat Boy Niang ñëwee nañ ciy sonné ak jamono ñu toll nga bàyyi te yooyu ñëw daal di teew fii. xam nga fii sax du cérémonie awards lañ nekk mais man Boy Niang boo ma fekkee ci douze laaj ma ci moom sax ma wax ma onk wax ci moom combat boobu ñu jëm yàlla may ndam bu sedd guy ci kaw Balla Gaye ci kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allahu rabbi te dañ koy am voilà ah. merci beaucoup ñu ngi lay n'est pas professionnel. man toogal foofu da ngaa baax. maa leen fay. nañ ci jàmm. nañ jàmm bu baax. ñu gis ne rek tey invité bi li nga xam ne rek guddi gi yéen lañ ko jagleel en tant que influenceur influenceuse ana tey rek lan moo fi doon sa teew. bon dañ ma nominé woon ci catégorie mode et que ñu teew fii parce que c'est pas donné à tout le monde. Sénégal ni mu toll 17 millions d'habitants ñu tànn ñun ci mode kon loolu c'est une fierté pour ñun di remercier aussi police bi ñoom ñi nga xamante ne ñoo ñu tànn aussi di ñaanal yàlla ku gagné rek yàlla na la jig aussi parce que lépp benn la quoi c'est le Sénégal qui gagne. c'est rek vous êtes des ana tey loolu nga xam ne rek mooy nit ñi abonné yeeg nan nga ko gis. waaw xam nga tey quand on parle de influence mënuñu ne influencer ñu kenn. parce que ñu ngi influencé ay nit ci lu bari tey mën nga def dara mën nga julli nit gis ko mu neex ko nga influencé ko pour mu def ko bari na ci ay nit yooyu mën nga sol yére mu influence nit bari na nga sol yére nit solaat ko et tout loolu yëpp ci cadre influence bokk nañuy jëlee affaire yi positivement bañ di ko jëlee négativement ba xam ne kaf la foo ree pays mënul dem sans pour autant internet mënul dem sans pour autant communication te loolu yëpp ci cadre influence bokk kon ñun ñëpp ñoo far ñu ñëpp benn la góor ak jigéen mag ak ndaw c'est la même chose et que yii dafay permettre kenn ku ci nekk di gën a jege sa morom et tout lépp jëm kanam. ñu gis ne rek souvent nit ñi ñoo ngi lay critiquer ci réseaux sociaux yi yenn commentaires yu négatif yi ana na nga koy recevoir. non comme li ma la wax rek tey dañoo ñëwoon pour boxe bi et que dañuy ñaan yàlla gagné commentaire négatif nit mënu ko bañ quoi parce que ku nekk ci milieu show bi quand on parle de show on parle de business ñoom ñaar ñoo ànd kon faaw ñii di wax ñii di liggéey mënul ñàkk ñii di wax da leen bàyyi ñu wax ñii liggéey nekk côté bi di liggéey. après mu jeex. mariage bi nga xam ne nag jot nañu ko fi siiwal. waaw kon mën ngeen jug ngeen dem. waxal mariage bi kañ la. yéen a ngi ci jàmm. mariage bi kañ la. yow xanaa police bi indiwul la fi. est-ce que ça va. ah d'accord Amine. ba ngeen may ñaanal. Amine. merci beaucoup. mais ñu ngi leen di fay. ñu gis ni rek tey ñu jagleel leen benn guddi yéen nga xam ne yéen ay influenceurs yi acteurs yi yéen a nekk ci réseaux sociaux yi ana tey lan ma fi sa teewaay. waaw man nag dama fay teew en tant que invité dama fay teew en tant que artiste aussi dama fay teew en tant que influenceur ba tax na su ma fi teewee man su ma teewee damay delluwaat sant yàlla parce que lii maa ngi ko jëloon attention lii maa ngi ko jëloon maa njëkk a jël kii bi en 1864 yem ak jour mercredi ma ciy remercier artiste bi ci ànd loolu mel ni maalaw mi nga xam ne sunu xarit la ba tax na ngi dégg staff baa ngi woote tax na
bu ñu nekkee ci mbir yi dañuy mel ni dañ ciy sentir pas parce que voilà. ñu gis ne rek yow tamit bokk nga ci les influenceurs les plus suivis ñi lay suivre dafa bari lool ana tey waaw loolu sant yàlla la loolu c'est pas donné à tout le monde nit ñi bëgg la loolu ndimbal suñu borom la loolu yow nit mënu ci dara waaw loolu suñu borom moo ci teg loxo moo tax ñun dañoo war a fonk ñuy suivre dañoo war a liggéey ba dee dañoo war di saafante ak ñoom dañu war di ànd ak ñoom c'est ça man loolu laa gëm gëwuma star man gëwuma succès. yow ci art bi nga daal di jël sa bopp féetale ko musique. waaw parce que nag li tax ma choisir musique parce que man samay maam maalaw mi ku ne xam na ni moom sama kër maam la yaroo moom xam na ni sama kër ñëpp ay way la lañ ba tax na man su ma nee ba créer sama orchestre woo ko laaj ko ci xalaatam mu xelal ma ci lu baax a baax d'ailleurs moom mooy gérer cachet yi lépp man awma ci leen lu ma ci dogal li ma ci am mooy ñëw jouer dem ñibbi ànd kook staff bi et que voilà. en tant que artiste musicien ana yan projet nga dëgg la. waaw fi nekk nag maalaw xanaa loolu ma la bàyyi ko maalaw rek ñoom ñoo gérer projet yeeg ñoom ñoo gérer spectacle yi ñoom ñoo gérer aussi ce qu'on appelle spectacle yi waaw voilà. Marie ñu ngi kontaan ci yow. jaajëfati. jaajëfal merci beaucoup. waaw non li mu la wax noonu am na parce que li mu la wax noonu am na parce que Ñamékhine mi ngi ci ay loxo yu wóor d'ailleurs li ngeen ko def nii sax keroog waa France 24 ñoo ma woo dégg nga li ma la wax keroog. waa fan. Lamfal TV Lamfal. Lamfal TV. non. bëgg démb waa Trace woo ma lépp ci ay contrat sama loxo lay jaar interview bi ngeen ko defal nii lii nii rek ay millions la mais Ñamékhine ak fi mu toll Sénégalais yi man damay wàccee lépp pour may leen loolu mais moom image am ci boppam ça vaut beaucoup de choses. en tant que artiste musicien ñëpp bëgg la nga yor voix bu neex macha allah loo ñuy may. waaw loolu nag maa ngi ñëw léegi ñu may leen ko en direct parce que staff yi tamit bëgguñu loolu. te dañuy bañ tamit fan si jaxasoo ok loolu la ñu bañ moo tax nag léegi restez connecté waaw jaajëf. merci beaucoup jaajëfati. waaleykum Zeyne nuyu nañ la. waaleykum salaam ñu ngi lay fay bu baax a baax waay. gis ne rek yow ñi nga xam ne rek ñoo njëkk a def li nga xam ne moo di vidéo comédie genre yi nga xam ne yaa ngi mas fos yéen ko doon ànd tey mën nañ ne rek bu demee ba egg si fii ci ngeen jàpp ana tey lan moo doonoon sa teewaay ci fii. waaw tey suñu teewaay si fii nii nekk na teewaay boo xamante ni bu ñuy rafetlu la quoi comme tous les influenceurs ñi nga xamante ni teew nañ fi parce que Pulse dafa def loo xamante ni c'est une initiative boo xamante ni lu ñuy rafetlu la tu vois donc buñ nominé sama doom Ndeye Mahfous mel na ni man lañ nominé tu vois donc raison pour laquelle ma ñëw fii nii ñaan yàlla tey xam nga ñu jël trophée bi ci jàmm ak salaam noonu la fa demee. sa diggante ak Mahfous ñu gis ne rek ngeen ànd depuis le début boobu nga xam ne rek mën nañ ne rek ñu bëri xamuñu leen woon tey ànd bi daal di ñëw ba yegg si fii ana lan moo waral lu ni mel. waaw parce que tey jii nii boo gisee nu ma ko mën a waxee boo gisee tey ñaari nit ñoo xamante ni dañuy ànd quoi jékki-jékki xam nga àndatuñ musuñu nekk xarit quoi donc de vrais amis xam nga ils se quittent pas quoi se quittent jamais je vais dire quoi kon donc maa ngi Mahfous nekk na loo xamante ni tax na xam nga moom nit ku vrai la man nit ku vrai la kon dërëm ak dërëm ñooy ànd ba tey jii nii xam nga mi ngi noonu yàlla def li muy def quoi waaw. ñu ngi jaajëfal di kontaan trop ci nangu bi nga xam ne nangu nga tamit ñu wax ko ak yow. waaw yow loolu du dara ñun ay nit dong lañ mënuñoo weesu lu dul nit duñu yàlla xam nga mi ngi noonu quoi mënuñoo mel ni yàlla tamit xam nga donc di rafetlu tamit interview déplacement parce que mënoon nga ni bon g la mais du ma ko interview mais des fois da nga bàyyi sa lépp ñëw xam nga dégg ma micro donc ma koy rafetlu la wax yow tamit bonne continuation ci. merci waaw mi ngi noonu. ngay jaajëfal. maaleykum salaam ça va na nga def. kontaan. yaa ngi jàmm. nuyu nañ la. jaabaay. yaa ngi jàmm bu baax. naa. tey rek nga teew fi en tant que ñi nga xam ne dañu leen a nominé ci Pulse Award bi ana rek lan moo fi nga xam ne mooy moom ngay yëg instant bi nga toll nii. dégguma baal ma dégguma de. ma ni tey nga teew fi rek en tant que ñi nga xam ne dañu leen a nominé ci Pulse Award bi ana rek lan ngay yëg fi mu toll nii. ça fait plaisir ah mbégte laa yëg ñëw ak samay frères toog pour béger quoi. tey ñu gis la rek sa ànd ak Zé depuis le début rek ngeen ànd mu nekk rek dafa nduru loo xam ne ànd bu sincère la parce que rek gis nañ fi ay nit yoo xam ne yàgg nañoo ànd mais yàggul te aussi mujjuñu fenn ana lan moo tëye bi ànd. waaw moom ñu mooy Baye Fall lañ ko waraa nga bu ñu la amee ñoo dëkk mais yaa ma gën a xam quoi Zé sama frère la frère am la donc fépp fu ñu dem ñooy ànd incha allah waaw mu doon ku baax tamit ku bëgg li muy def yaa ma gën a xam quoi. Mahfous loxote bi ngay loxote nit ñi di leen tegdil tamit duñ ci wax.
génnee. ku mën na def ku ma bëgg a prank na ñëw prank ma maa ngi nii. ni nga def Zé moo ma métti. Zé waaw Zé xam nga rek ndaanaan la quoi te ndaanaan dañ koy jàpp tamit. léegi ndaanaan nga daaneel ko nga yaakaar ni moom du fayoo. moom nee naa ko mën na fayoo de waaye ñëw ci chaîne YouTube bu mu koy dugal. même bu koy def ñun ñoo koy jàppale. yow est-ce que nga xam fa lay nekk man dama yéeme ne si garabu guy lay fanaan. waaw fa lañ lay fekk ñun fa lañ dëkk. xanaa jënd nga. bu baax merci beaucoup. Doudou salaamaaleykum. maaleykum salaam. nuyu nañ fay naa la bu baax. ñu gis la rek nekk fi nga xam ne mooy table bi nga xam ne rek yaa ngi ci wetu Mahfouz gis nañ fi Zé ñoom ñëpp doon ay influenceurs comme yow ana rek lan moo fi doon tey sa teewaay. bon sama teewaay dama ñëwoon pour seetaan ci événement parce que bii nii bokkuma dama ñëw juste pour joxe trophée ak di rafetlu bu baax événement yi parce que dina motiver booy dina motiver gars yi ñu liggéey quoi ñu xam ne affaire bi du foo kese am na tam ñu nekk seen ginnaaw ba ñu war a liggéey sinon ñu nekk seen ginnaaw dañ leen di bàcc. waaw ñu gis ni rek bokk nga ci ñi nga xam ne rek ñoo njëkkee indi li nga xam ne moo di vidéo comédie ba léegi rek xale daal di topp si ginnaaw ba événement yi si fi ana tey ban satisfaction wala ban émotion nga daal di am. non mbégte bu rëy la parce que Mahfouz a ngi nii ñoo commencé ndoo moom sax daan nañ ci wax naan gars yi fii nii ne période boobu ay ñett dañu 4 5 bëri mu ñu woon ñu doon wax kañ ngay am ba gars yi bëri fi bay def ba am ay jigéen tey jii suñu gisee gars yi di commencé ni def mbégte la quoi mais tamit booy dañu war a tegu si yoon xam ni affaire bi dafa am fu ñu war a jaar doo tëb am nombre d'abonnés rek foog ni yaay boobu yaay wala yaay toj waaw am dafa am yoon quoi non dëgg dafa am yoon affaire dafa am fu mu jógee. léegi sax dafa commencé ñaaw nag parce que ñu ngi koy rax de. jaa ngi gis parce que lan la dafa am ñoo xam ne dañuy am abonné rek dof commencé def leen neex wala gars yi jox leen kàddu am na kàddu dafa metti am ñoo xam bu ñu leen ko joxee dañuy perte seen bopp lu leen neex la ñuy wax moo tax dañu war a jaar si yoon ñu teg leen dañu war a topp seen papa Mahfouz ñu xam nga daf leen mën a teg si yoon waaw. nga gis ni rek des fois ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci TikTok di def lu dul yoon di saa kilifa diine yi wala rek di ci def loo xam ne daal neexu leen peut-être yéen ñi nga xam ne yéen ko débuté ban conseil nga leen di jox. non ñooñu moom très sérieusement yàlla taxaw wax musuma leen seetaan benn jour la ma Mahfouz yónnee kenn koo xam ne man ak moom la doon saaga musuma leen seetaan da du ma leen mës seetaan mais dama leen di wax ni li ñuy wax noonu nañu xam ne yàlla dañ leen di jugé mais dëgg la yaa ngi fàtte ma waa ji mu yoone waa ji li doon ñaanal noonu xaw ma tur bi barki alxuraan xaw ma tur bi am na stress daal mais waa ji lu nekk la ñu yàq moo wax tu vois man ñooñu du ma leen seetaan yàlla tere man dañ ma yar pour ma nekk ci réseau yi di saaga jamais nous on est de grandes personnes grand monsieur grande dame lan moo ci grande dame grand monsieur grande dame grande dame day samp jeeg merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal Dodo ñu kontaan jaajëfatee asalaamaaleykum waaleykum salaam nuyu nañ ça va bien alhamdulilah ñu ngi sant bu baax a baax ñu gis ne rek yow en tant que acteur ñu ngi lay gis fan yii tamit yaa ngi ci TikTok bi yaa ngi ci réseaux sociaux yi nga xam ne rek ñoo daal di fréquent ci àdduna bi ñu gis ne rek yaa ngi débuté sa carrière ci série Mariama ci lañ la ràññee bokk ana rek lan moo doonoon sa teewaay en tant que fii nga xam ne fii la ñu def Pulse Award ci influenceur yi. waaw parce que man j'ai été nominé catégorie acteur voilà donc dama ñëw jël si li ma moom xam nga voilà mise à part aussi tamit ñëw pour gis aussi sama naataango yi nga xam te ne maa ngi bokk ak ñoom liggéey bi parce que je peux dire que ni lii benn noonu la yam ci at bi donc voilà c'est une très belle initiative. la nominé en tant qu'acteur. ouais. ñu gis ne rek yow tamit da nga bokk ci acteurs yi nga xam ne mën nañ ne da nga mujjee ñëw mais aussi yéen a ngi secoué la toile succès bi nga xam ne rek série Mariama am na ko ana leen nga ko dundee. waaw mais bàyyi faal maa rek parce que ñun moom xam nga avant lii dafa am lu fi nekkoon donc valeur yooyu moo tax lu mënta ñëw aussi tamit dañ koy supporter xam nga dund ko naajement ak nit ñi surtout nit ñi ñuy bëggee voilà dund ko ak ñoom normalement comme d'habitude ah. en tant que artiste ñu gis ne rek artiste yi jëm boppam moom liggéeyam mooy joxe ay leçons liggéeyam mooy jàngale ana lan ngay wax tiktokeur wala influenceur yi nga xam ne dañu ci réseaux sociaux yi di wax lu dul noonu di yàq deru jàmbur ak ñi nga xam ne rek ñoo nekk di saaga. lu bon moom baaxul ak fa dëgg yàlla donc képp ku ci nekk rek war nga cee mën a jógee dem ci lu baax n'est-ce pas. voilà parce que aduna bi dara jarul fi lu ñaaw n'est-ce pas donc ñun ñi nga xamante ne nit ñi dañ ñuy déglu di ñu bàyyi xel dañoo war a wax lu baax di def lu baax. ñu ngi la jaajëf. jaajëf. kontaan bu baax. ñoo la gën a kontaan. kon ñu ngi lay nuyu. maa leen di fay. ci jàmm bu baax waaye sant bu baax alhamdulilah. gis la rek tey nga ñëw ci li nga xam ne rek moo di Pulse Award bu influenceur yi tey jii rek ana lan moo fi doonoon sa teewaay. sama teewaay en tant que influenceur étant nominé tamit jot sama invitation moo tax mu ne xaaral ma ñëw teew.
gis ne rek fu ñu la fekk yaa ngi àndal ki nga xam ne moo di Badou ngeen secoué la toile nag di def lu leen neex ana loolu nan ngeen ko gisee yéen nit ñi tamit yëpp ngeen. non maag Badou c'est mon frère ñoo bokk benn lal bu ñuy yeewoo quoi moo tax on est tout le temps ensemble waaw di créer ay contenu di bégal gars yi yaa ma gën a xam. ana rek tey jii succès bi nga xam ne am ngeen ko ci seen groupe bi ba daal di yegg si fi nga xam ne dañ leen nominé nan ngeen ko dundee. bon di ko rafetlu rek di ko gërëmee tamit followers yi parce que fii képp ku fi egg benn jéego bi followers yi tax ñoo lay dooleel di la suivre di abonné di like donc lépp ñoom la rek ouais. merci beaucoup. Fall nuyu naa. fay naa la yaa ngi si jàmm. sant yàlla. sant yàlla waa xam tax sama biir soof. Fall simple tuuti ba ma pare nag. waaw d'accord. ñu gis la rek nga teew fi tey ci fi nga xam ne rek moo di Pulso World ñu jagleel leen ko yéen influenceurs yi tiktokers yi ana rek tey lan moo fi sa teewaay yow. ah xanaa ñëw jël sama trophée ñibbi suñu kër comme tàmm naa ko jël trophée dem ñibbi. trophée daal daa mel ne loo miin la. ah waaw lu ma miin la waaye parce que xam nga ndeysaan. tooyal sa micro bi. nit ñee ma ko ji quoi. ana rek. ah. yow yaa ngi fi teew en tant que da nga bokk ci nominé yi ba pare fas yéene yaakaar nga ni jël sa trophée daal di dem ñibbi. mais yow tamit man tàmm naa man fi ma boole ma nit ñi dañ maa bëgg ñun ñu may seetaan dañ maa bëgg parce que damay daf leen neex su ma leen neex dem leen ngeen voté dañ may voté parce que damay gën a jël trophée dem ñibbi xam nga def naa ko defaat ko kon suñu ma ñëwaatee fii sama xel day dal première yi laa daan tiit mais yii dama tiit waaw parce que dama xam sama public xam li ma am quoi loolu la rek. nga gis rek comme ni nga ko waxee léegi nekk xale nekk ci yoon bëri ay ñu lay suivre mu nekk Instagram mu nekk TikTok mu nekk yeneen réseaux sociaux yi nga xam ne yaa ngi koy utiliser ana tey satisfaction boobu nga xam ne ana tey nan nga dundee li nga xam ne rek mooy succès boobu daal mais neex rek comme tey ñi nga bokk ak ay nit yoo xamante ni dañuy def comme li ngay def nominé leen ci dara nga jël ko loolu rek lu neex la loolu rek ba neex la loo xamante ni doo ko mën a wax quoi loolu la quoi. fan yii nag bés bi gën a yokk ñu gis nga jubóole sa ñaari doomu ndey yi nga xam ne moo ñaam gën a xam muy Kidné ak yooyu Binta. non xuloowuñ sax ba ma leen jubóole. ñoo xuloowuñ de. ma ñu buñ teg mais xuloowuñ. mais ñu est-ce que ne ko yaa leen. ñoom dañ doon teg dil la kenn xuloo. dañoon teg. dil xuloowuñ waaw. xabaar ñu ngi lay tiitare leen ko. merci beaucoup. yaa ngi teel. nuyu naa la si la. waaw ñu ngi ziar bu baax na ngay tey. yaa ngi ci jàmm bu baax. maa ngi jàmm bu baax bëgg bu baax alhamdulilah kontaan. ñu gis ne rek tey guddi gi yéen lañ ko jagleel yéen ñi nga xam ne yéen ay influenceurs yi da nga bokk ci nominé yi wala. waaw ci nominé yi laa bokkoon. ban catégorie. TikTok. ñu gis ne rek ba nga ci duggee mën nañ ne yàgg na mën nañ ne yàggul mais yaa ngi secoué la toile parce que rek yaa ngi def li nga xam ne nit ñi bëgg nañ ko abonné yi nga am ak view yi ak aim yi nga xam ne rek yow yaa ngi koy daal di am nan nga ko yëgee boobu léegi. voilà kontaan bu baax a baax xam ni progression mi ngi am ba pare voilà gars ñi ngi flow mi ngi positif di dem ñu ñaan muy gën a yokk leen di gën di bégal lépp suivre règle jeu bi rek voilà mi noonu. nga yeb ñu lool nag façon làkk bu nekk nga indil ñu ko da nga koo dégg wala ñun ngay mbalag wala da ngay dox suñu xel. làkk yi non man li ma wax yow dama ni képp ku wóol sa bopp rek woo ma téléphone wax langue bu la neex ñu fo. laalal ma endo mbir dum jàkk naa xee ba sande geraa xee mais darka saa xee kucci naa xee baba saa xee. si loolu mooy la. mooy na ngeen def maa ngeen bëggee gars yi may suivre naka yitte yeeg naka guddi yi quoi endo booy jaxul de. ñu ngi kontaan bu baax. bëgg bu baax. jërëjëf merci beaucoup. nañ leen. waaye mais yow maa ngi lay fay. ci jàmm bu baax. alhamdulilah sant yàlla bu wér. naa la jumeau. maa ngi la koy delloo. maa ngi ci jàmm bu baax. maa ngi ci jàmm cool. ana tey lan moo doon seen teewaay fi nga xam ne rek moo di Pulso World. dégguma. seen teewaay fi nga xam ne rek moom lañ leen jagleel yéen ñi nga xam ne ay influenceur ngeen ay tiktoker ngeen mën nañ ne rek ràññee nañ leen ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi lan moo fi doonoon tey seen teewaay. non tey sunu teewaay lenn waralu ko mooy nit du la yëgee da nga koy yëg te dañ ñoo yëg ba wooñu jox ñu invitation kon c'est normal ñu bàyyi lu ñu jàppoon yëpp ñu def teew loolu rek moo ko waral waaw. yéen seen jabar bi nga xam ne yéen a ko bëgg a takk benn jabar ngeen bëgg koo bokk. waaw mais c'est normal sunu vie la yow sax doo bëggee doo ñemee nga ñëw léegi ñu dem jàpp. loolu du wax ji de xanaa da ngeen a bokk gel. déggoo lu ma la wax ñun ñoo bokk benn gel Sénégal xam nañ loolu. gel yu bëri yi nekk ci dëkk bi yëpp yi ngeen di doxaan yëpp ngeen yéen a. non non ñun benn gel la ñu am li may wax ki ma bëgg mi ngi ñuy seetaan maag Jimo. kala ci moom mi ngi ñuy seetaan xees lool xam nga ñu ne bëgg ko xees mi ngi ñuy seetaan moom xam na ni moom seul moo fi nekk. non si parce que dëgg la parce que suñu rêve la lu ñu yàgg bëgg la comprendre nga bañ nekkee xale ba léegi moom la ñuy rêve benn jabar benn gel comprendre nga te moom tamit aussi da koo nangu
ñëpp a bañ. moo leen nangul pour ngeen bokk ko. ñëpp a bañ moom kese moo ko nangu sérieusement billaay du ko nekkoon day bañ mais def ko. ñu gis rek nduroo bi nga xam ne yéen nduroo ngeen ko kenn mënu leen a identifier est-ce que aussi doo leen am problème ci côté boobu ci pour ñu ràññee leen. non tout le temps kay tout le temps dañuy jaawale quoi mais du si ñun mbirum yàlla suñu borom la yàlla moo ko def si ñun ndax sama yaay mu ñu jur sax dañuy jaawale par ça ñu réeral ko jaxasoo ko def ko lu ñu neex romb ko. def ko yëfu def ko yëfu seex rek romb ko waaw. ñu gis ne rek bokk ngeen ci ñi nga xam ne vous êtes les plus suivis sur TikTok ana succès boobu nga xam ne dal na seen kaw tey nañ ngeen ko accueillir. dégg nga. succès bi nga xam ne rek ni ngeen accueillir mooy abonné yi nga xam ne daal dina ñëw nit ñi di leen suivre ngeen am ay vidéo boo leen génnee ñëpp daal di koy bëgg ana tey succès boobu dal seen kaw nan ngeen ko yëgee. waaw ñun yàlla dafa dogal ñun ay Baye Fall la ñun yëguñu succès ñun tey doo ñu fekkee Pikine ay car rapide nit ñi lang yëg si kaw sareet yi bégee ñun loolu nañ xam ñun ay succès yi gëmuñu ko mu ngi noonu ñun ay Baye Fall lañ billaahi leer non si parce que ñun ñooy daal Baye Fall yi dama koy wax kuy dem ñun ngay sol parce que ñoo gën a oyof te ku ñu message ñu répondre la parce que ñun amuñu ay succès ay zimo ñi ngi nii léegi la parce que ni ñu mel buur bi yàlla moo ñu ko def. parce que aussi dañ koy gis yenn influenceur xam nga ñun ci milieu bi lañ nekk des fois nga soxla leen pour nga jot leen sax problème. dëgg la xam nga loolu ñoom seen xel foofu la toll gi nga damay faral di wax loolu gi nga succès du la dabee doo xam noo koy gérer mais ñi nga xam ne yàgg nañoo dund succès xam nañ luy succès ñooñu foo leen woo jot leen barki Serigne Touba lan mooy nga woo nit soxla ko di ko bañ a jot. c'est pas normal. oui non billaahi dama leen di lancer message boobu noonu ay ne pas déranger ay yooyu noonu yëpp nañ ko bàyyi parce que bës day jeex succès day jeex. macha allah am na ñoo xamante ni nekkoon nañ fi ñooñu ëppoon succès foofu mais tey déggatoo leen kon nag sama gars yi nay rafet bàyyi leen téléphone yi ngeen def ne pas déranger ku leen woo na leen jot parce que ñii ñoo tax ñëpp di leen xam. foo leen toll tey ñii la mais kon kenn du yéen koo leen woo da ngeen ko war a jot ndax tey ñoom fu leen waaye gisee ba bëgg leen yéen a leen wane yéen a leen dékk micro ñu wax ba nit ñi dégg leen kon nañuy bàyyi téléphone yu ñuy bàyyi muy sonné tey jël appel yi. jël appel. nañ jël appel yi. jël leen appel yi te bàyyi muy sonné bàyyi leen muy sonné tey jël appel yi. gars yi jël leen appel yi bàyyi ne pas déranger yi. àdduna mu solo parce que bis dina ñëw. di nga bëgg sa téléphone sonné mu tëla de ay ko fi xeew yi. ñu gis ne rek tey jii mel na rek milieu bi ngeen nekk dafa daal di xaw a yàqu parce que ñu ngi gis ay di nga tante ci diggante ay nit ay xeeb nit ci biir TikTok bi jël sa compte di ci saaga nit di ko waxal loo xam ne yow mi koy wax sax amaana amoon lu ci leer ana tey rek ñooñu nga xam ne ñooy def kat ñaaw def yooyu ci réseaux sociaux yi di conseil. non ñooñu man damaa defe ni TikTok bu ko tubaab bi di ibbi ñëwul ci kenn tàggu da koo ibbi kaf la foo ree kon ñoom tey du ñëwee ba ñoom ku si xuloog sa morom rek yàqamti nga daw TikTok pour weer ko loolu ñoom la seen vie la man loolu rafetulu ma ko c'est pas normal loolu moom naay sul tey naay sul suba gars yi seen xel na dem si yàlla suñu borom lépp nay rafet àdduna amul solo barke Sëriñ Bamba tey yow doo xoolee fi ni jeunesse bi kase fi daje ay xale yu ndaw fi ñëw kon nag gars yi nay rafet parce que àdduna amul solo barke Serigne Touba nay rafet rek àdduna amul solo. jërëjëf kontaan naa kontaan nañ billaahi yéen jàmm si yéen. merci beaucoup. d'accord jërëjëf. Cheikh nuyu nañ. waaw maa leen di fay bu baax a baax. ñu gis ni rek bokkoon nga ci ñi nga xam ne dañ leen a nominé ci catégorie comédie nga daal di jël raw gàddu gi yow ak say morom yu ne ko bokk na tey ban sentiment nga daal di am. waaw damay kontaan rek di sant yàlla julli si Yonent bi sant sama ñaari waajur xam nga di kontaan si di encouragé ñi nga xam ne ñoom laa bokkaloon catégorie bi voilà di nuyu tamit comédiens yi fi toog yëpp di wax kontaan naa trop vraiment. ñu gis ne rek mën nañ ne ba nga ci duggee yàgg na yàggul tey rek niveau bi daal di dem ba yegg si fii ana tey lan nga mën a wax ñi nga xam ne ñoo la jàppale voté la ba nga xam ne nga daal di mën a gagné lu ni mel. waaw dama leen sant rek parce que waa Sénégal moom man lépp lu may dugg ñoo ngi si biir dama daanaka yàgguma ci aar mais lépp lu may dugg damay gis ne ñu ngi sama ginnaaw xam nga di ma jàppale di ma dooleel voilà aw ma seen fay daal kontaan naa trop si ñoom si ñëpp. ñu gis ni rek bañ lay jox sa trophée nga daal di wàccee sa yaram yu baax daal di indi les larmes de chair. waaw parce que dama gis ne ñëpp benn lañ bilaay tout le temps ñooy nekk xam nga boo ne bu ñu gàttee xel tudd dañuy yaakaar ne ay noonu lañ alors que duñu ay noonu ñu ñëpp benn lañ voilà donc loolu moo ma touché assez que ma jooy ko. ñu gis rek sa morom yi nga xam ne presque yéen a nekk même âge nekk si TikTok bi di ŋaañi di saaga di def li nga xam ne rek peut-être nekkul moo taxoon li tax a jóg TikTok ana tey ñooñu. waaw di leen wax ñu bàyyi ko rek parce que loolu baaxul nit moom sooy def da ngay def li nga xam ne que loolu nit ñi bëgg
pour di la si roy quoi loolu naan influenceur mais boo bëggee influenceur bëgg saaga wala ngay def lu bon bu la si peuple bi roy rek après da ngay yàq quoi voilà donc luy defar nag moo gën luy yàq. à part TikTok bi lan mooy sa activité principale. man nekkuma sax tiktokeur man artiste comédien la peut-être TikTok daf ma dab rek ci biir art mais man styliste la en même temps damay tatoué voilà. merci beaucoup Cheikh kontaan nañ ci yow. ok merci beaucoup merci. maaleykum salaam ça va. très bien alhamdulilah. gis nga rek tey bokk nga ci ñi nga xam ne nominé woon nañ leen ci catégorie média nga daal di. waaw mais dañuy kontaan dañuy am plaisir dañuy am contentement parce que dañu nominé daaw ñu jël ko ñu nominé nu ren ñu jël ko kon ça fait plaisir en tout cas on félicite l'initiative de Pulse parce que ça nous aide vraiment à nous motiver d'avance et que vraiment ñu gën a gëm ci lu ñu nekk ñi ngi am mbégte bu baax a baax gañewaat trophée bi wax dëgg yàlla. rek lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw maanaam ñi nga xam ne ñoo lay suivre te aussi gis nañ lan ngay wax ñi nga xam ne rek ñoo lay suivre parce que seetlu nañ ne bokk nga ci ñi nga xam ne ay influenceurs les plus suivis lañ ana tey lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo jàppale ba ngay. waaw dama leen di sant di leen gërëm d'abord di leen wax ni à chaque fois li ñu bëgg ci man yàlla na ko suñu borom di mottali à chaque fois mooy lu baax mooy quelque chose de vraiment cool loo xamante ni ñoom ñi may seetaan di jëlee ay leçons comme les idées de chercheurs et autres en tout cas ñu ngi leen di ñaanal ñoom jàmm tawfeex aussi di leen wax ni inchallah dinañ leen yàgg wan ay trophée dinañ leen yàgg indi ay affaire inchallah. tey lan ngay wax influenceurs yi nga xam ne rek dañoo nekk ci réseaux sociaux ci saaga wala dañ ci yàq ay vie jàmbur ana tey ban leçon nga leen di jox. c'est quelque chose de moche c'est quelque chose boo xamante ni ñi ngay def nañu xalaat suba ndax kuy tooñ ku ne rek fekk jàpp ni suñu borom gisu la def xamal ni yaa ngi ci erreur en tout cas ñi ngi leen di wax ni amul benn sens ngay jël lu ñaaw di ko teg sa moroomu nawle doomu aadama nañ ko arrêté te xam ni amul benn njariñ quoi parce que ki nga koy def mën na nekk sa mbokk te xamuloo ko mën na nekk ku la proche te xamuloo kon nag maa ngi leen di leen ñaaxaat ñu bàyyi li ni mel ndaxte lu ñaaw moom du loo xamante ni day yokk nit mais da koy wàññi vraiment. ñu ngi jaajëfal Kheucha. merci à vous. merci. allez merci. maa xam lan lay roy fi loolu sama problème lan laa roy mooy sama problème fi nii Allah yes Allah ji te ma way dara taala albado alayna sama ñama xej yegg si naay ko parti bi ma demee ñu may ma visa ñu faaw ma dem liggéey ngir teral samay waajur su ma ñëwee waaw mali jël jooyo ki ma ñama para li jar na jooy ay ñun de yéene naan la suñu jëm jee waaw ak la cay neex loxo yi pour indal xel tubaab yi loxo yi pour indal xel tubaab yi ngir yàlla salal mooy loxo yi pour ñun de yéene naan la suñu jëm jee waaw ak la cay neex maalaw bi la mooy maalaw yaay pan te dal nelaw xam ne mënut dara yàlla rek fajut dara ay sama àjjana waay yaay sunu àjjana ndeysaan ñii may xale yoogul maa
Je suis sage à ma place, les mains sur la table, à mon pied, à mon pied. Je suis sage à mon place, les mains sur la table, à mon pied, à mon pied. May awo may aw kii may awo may aw may aw ay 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 Jambar ligi jambar Joni joni jambar sayu xarame fit yaay ko toogulo waaw ñama xit bak na xale bu yaram ci tàngal koy yàq ñek xale bu no baax ñama xit xale la amu fi lele ñama fi waaw jërëjëf ñama fi déedéet xaalis baa ngi ñëw bu def loolu bu def loolu amoo ngi ba amul mu def loolu jàmm def loolu ngir yàlla jàmm def ay waa amul mu nekk ah koy xanaa DG promo bi lu warul seetaan lii waaw promo bi waruñu seetaan lii promo bi si ko waruñu seetaan lii waaw jërëjëf merci beaucoup Niamahit en tout cas. mag gi nuyu nañ la. oui ça va sant bu baax fay naa leen nuyu naa leen yéen ñëpp ak waa chaîne bi yëpp. ñu gis ne rek tey dañ leen a jagleel benn guddi jagleel ko ñi nga xam ne ñoo di influenceurs yi tiktokers yi tey ñu gis fii nga daal di teew ana lan moo fi nekk. waaw bon ñëw comme ñëpp rek fekkee événement bi en plus di nice bu baax initiative bi c'est très important pour nous quoi. ñu gis ne rek concept bi nga xam ne dañ ko daan def ci say vidéo bi la yoon nag concept bi nga indi mu daal di wutal loolu te nit ñi daal di koy adopté ana tamit inspiration bi fan la jógee. waaw bon comme que affaire bi moom ci la ñu nekk toujours dañuy fexe di créer loo xamante ni voilà mën na di neex nañu tout le temps parce que man xalaatuma doo mënuñu yem ci benn mbir rek tout le temps quoi à tout moment war nga di xool loo xamante ni moom ngay indi lu différent luy neex nit ñi et tout loolu rek la mais à part ça amul loolu. léegi avant concept bi aussi gisoon nañ nga daal di toog benn temps boo xam ne gisatuñ benn vidéo. bon xam nga wàllum vidéo am des fois da ngay toog nga nekk ci yeneen affaire wala nga toog doo nekk carrément ci affaire yi quoi mënoo constant tout le temps des fois da ngay nekk ci yeneen occupation yoo xamante ni moo lay tënk doo mën a am temps pour concentrer wu ci vidéo yi parce que vidéo doo ñëw rek def ko dafa laaj ay recherche tu vois des trucs comme ça donc boo amul maximum de temps doo ko mën def quoi loolu yow ñu gis ne rek chaque jour leçon bi nga xam ne dañ koy indi dafay yee Sénégalais yi muy rek vidéo bi nga xam ne mujj dañ koy seetlu xale bu jigéen bi ngay wax may man ndox ma bañ ci génnee xaalis surtout sa moroom yi nga xam ne ñoo ngi ci mais concept bi ñu indi mooy di yàqante ay nit ak rek di saaga ana ñooñu tey lañ nga leen di wax. bon internet moom boo ci nekkee que nga siiw nga ñàkk bañ a siiw ñu xam la nga ñu ñàkk la bañ a xam da nga war a am benn comportement bu normal tu vois parce que contenu la da ngay def di jox nañ ñuy seetaan te ku nekk mën na cee dal kilifa xale mag donc da ngay fexe ba transparence bi yëpp mën la seetaan quoi mu yar ak teggin et puis li ngay def mu jéem a am solo quoi loolu c'est important. à part concept bi ban projet la ñu mën a xaaraat yow. waaw yeneen ak yeneen du ma yem ci benn affaire dégg nga mais damay tëj sama gémmiñ wala boog. waaw mu ngi nii kenn ya voilà dañuy tëj suñu gémmiñ en tout cas voilà yeneen ak yeneen day ñëw yu gën a neex yi nii incha allah. maa leen ko promettre gars yi. merci beaucoup merci beaucoup. Mata nuyu nañ la. waaw maa ngi lay fay bu baax a baax a baax. ñu gis ne rek tey guddi gi yéen ñi nga xam ne yéen influenceurs yi acteurs yi yéen tiktokers yi yéen lañ ko daal di jagleel ana lan moo fi doon. waaw suñu teewaay mooy
di sargal Pulse influenceur waaw parce que li muy def dafa nekk lu am solo waaw parce que day tax ñuy gis influenceurs yi dina tax ñuy gis acteurs yi sargal leen tey moo waral suñu teewaay ñëw seetaan li nga xam ne mooy remise des prix moo tax tey daal di teew. Matar ñu gën la ràññee à travers série Virginie c'est un site yaa ngi ci TikTok bi aussi ñu gis ne yaa ngi am ay vues ay abonnés ay ana tey lan ngay wax ñi nga xam ne rek ñoo la boosté ba nga yegg si fii. waaw di leen remercier bu baax a baax parce que amuñu seen fay parce que ñun lépp lu ñuy def c'est pour bégal leen pour ñoom ñu kontaan waaw pour ñuy reetaan parce que des fois nga nekk ay moments de stress des fois nga nekk say moments yu difficile donc t'es obligé nga dugg TikTok daal di divertir donc voilà dama ciy kontaan quoi ci boosté bi ñu ma boosté te di ñaan yàlla mu continuer. ñu gis ne rek yaa ngi feeñ à travers série Virginie. tey nag ñu gis ne rek yaa fa nekkoon l'élève le plus nul. Matar à l'école. Matar à l'école waaw ci série bi moom nekk bokkoon naa ci élèves yi fa gën a lire waaw mais bon après waaw parce que mooy loolu daal xam nga rek personne ak personnage c'est pas la même chose quoi parce que man personnellement maa ngi à l'université maa ngi université Cheikh Anta Diop waaw tu vois donc ñu ngi je peux dire ñu ngi góorgóorlu ba ñu ngi ci am yenn notion te ne ñaan yàlla mu continuer macha allah. ñu gis rek am na jeune tiktokeur yi nga xam ne rek ñu ngi ci biir tiktok bi di def lu leen neex di ŋaañi kilifa diine yi surtout di def loo xam ne aussi peut-être neexul ñu leen di suivre ana tey la. waaw ñu leen wax ñu bàyyi loolu parce que ku ci sa parent xamoon ni lii yaa ngi koy def du la ci bàyyi. maanaam ñoom ñu koy def ñoo ñu gën a xam ne que li ñuy def baaxul donc les gars bu fekkee am na ñu may seetaan je vous prie d'arrêter parce que nekkul loo xam ne dinañ la ci jox prix quoi. ñu lay jaajëfal bu merci beaucoup jaajëf. xëy na la. di la wax encore une fois félicitations. merci c'est gentil. ñu gis ne rek nominé woon nañ la ci li nga xam ne moo di catégorie actrice bi ana tey ban contentement ban sentiment nga àndal. damaa kontaan rek waaw damaa kontaan. waaw comme pas aussi parce que neex na ñu boole la ci benn jeu yow ak say morom nga jël ndam li loolu moom vraiment fierté la. ñu gis ne rek tamit loolu ay nit ñoo nekk ci ginnaaw mooy rek ñi nga xam ne ñoo daal di la suivre muy say abonné say ñi nga xam ne tamit ñooy like say vidéo ak commentaire yi nga xam ne ñoo ngi koy recevoir ana tey lan ngay wax ñooñu. ñooñu man aw ma seen fay vraiment aw ma seen fay parce que tey jii gannaaw yàlla ñoom ñoo tax ma yegg fii nii donc man dama leen di gërëm di leen sant di leen naan ni voilà li ñu gis ci man ba tax ñu votel ma duma leen mës a rusloo te nañu xaar yeneen ak yeneen moo ngi ñëw incha allah. gis ne rek ñu ngi la ràññee ci série Mariama série bi nag daal di ñëw rek moom tamit daal di cartonné ñëpp daal di leen koy nangul succès boobu ana nan nga ko jëlee. merci beaucoup sur le partenariat. neex na moom parce que da ngay génn nit ñi di la bëggee tout te loolu moom amoo seen fay vraiment. sa digganteeg Doudou. sa digganteeg léegi nag dañuy def ambiance. Doudou sama frère la. mais ci série bi gis ne rek yaa ngi koy sëyal jàppale ko bu ñu Charles sonal leen ne du leen bàyyi. rôle yee ñu sonal rek. mais nag daal nañu wax ne rek rôle moom bu ñëpp demee ba daal di bañ wala ñii di nangu rek mooy réussir nga. c'est ça exactement nag noonu la fa demee. kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax. merci beaucoup.